94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Abdou Mbow waaw démb nag moom assemblée nationale gis ngeen ko wala xumboon na lool te dagan coow li bari woon na lool fële ca assemblée nationale. voilà Abdou Mbow gis nañ ko démb mooy coow rek ci assemblée nationale bi moo yay coow nag moom nag moo yay coow ndax xam nga assemblée nationale bi moom da leen ni leer ni moom bu su ko tasee yaakaar naa ni moom ku nekkati ci APR xanaa ñi nga xam ne ni réew mi ñor na leen ñi nga xam ne réew mi ñor na leen te ay liggéeykat lañ te réew mi rek a leen ñor xëy na mën naa am ñu am fa place te ay borom xam-xam lañ laa wax de waaye classe Abdou Mbow yii ak ñi may bañ a tudd xam nañ ni bés buñ tasee assemblée nationale bii na leen leer ni bay boo ñu dem buñ amee ay tool ñu bay bokk ci développement Sénégal ndax mbay baax na day soqali am réew li ngeen am ci alal def leen ko ci mbay mi def leen ko ci suuf si li ngeen bëgg dafa yomb trop nekk assemblée nationale xamul leen lu leen fa dëj ñu leen di fay ngeen am ay bon essence voilà di fayeeku jaaxaan loolu dafa neex xam nga liggéey boobu dafa neex nekk assemblée nationale rek yow seen yoon newu ci di ŋaaka ñeppi rek voilà sénégalais yi lambda yi di bëgg a dee seeni jafe-jafe voilà ngeen war leen a kaasal du ngeen leen kaasal nekk ci seen bopp rek loolu xam ngeen ni mos dafay jeex moo tax classe Abdou Mbow yi moom faaw ñuy ŋaaka ñeppi faaw tamit ñuy yuuxu waaye yuuxu gii du yuuxu dara xam naa ne mënoo yuuxu moom ba Bassirou Diomaye Faye moom wala moom xam naa ne la woo moom voilà gis nañ ni nag assemblée démb moom neex na lool xomb na lool vraiment coow ngeen a coow waaye daal xam naa ne dinañ ko tas ndax sénégalais yi bëgg ñu tas ko voilà buñ ko tasee nag wax dëgg yàlla kenn ku nekk xool loo def voilà ndax xam nga ni wax dëgg yàlla sénégalais yi am na ci ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ wax dëgg yàlla seen xam-xam màcc na jëm ci lii nga xam ne moo di sénégalais yi seen ay jafe-jafe yéen nag seen bopp doo nga leen fi ba voilà comme seen bopp leen fi ba nag sénégalais yi xam na ni seen bopp leen fi ba moo tax bu ñu tasee assemblée nationale rek coow lii benn voilà ndax damaa xam ne ko xool dëgg ndax sénégalais yi moom du futul voilà yéen ñi nga xam da ngeen féetewoo APR xam nañ ni seen bopp rek moo leen fa bàyyi voilà comme seen bopp leen fa bàyyi nag sénégalais yi xam nañ loolu moo tax sénégalais yi bëgg ñu tas assemblée nationale te bu ñu tasee assemblée nationale fan ngeen di jaar ba duggati assemblée nationale yow Abdou Mbow xam nga Thiès gi boo fa demee ñu la léegi jëlal sa yoonu bopp yaakaar naa ne loolu assemblée nationale